ñu yegg leen ci ay xabaar yu ñeel bitim réew tàmbalee ko ci diggante Ukraine ak Russie ak loolu waa Russie ñoo ko xamle tey jii le service fédéral de sécurité russe nañu kon dafa am seen benn hélicoptère boo xam ne waa Ukraine dañ ko bëggoon a kon détourné waaye loolu mujjiwul sotti daal nañ koy kon mujjee désuwe loolu kon benn pexe la ñu tegoon ngir benn ci seen ay avion hélicoptère ñu daal di koy détourné waaye nag ci seenu xarañte kon waa Russie daal dinañuy kon dakkal lu ni mel ba tey foofu ci réewum Ukraine nee ñu de États-Unis ñu ngi waajal ay élection ngir remplacer ki nga xam ne moo di Volodymyr Zelensky bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne service de renseignement extérieur Russie ñoo ko daal di xamle ni nga daal Washington boo ko déggee rek mooy kilifay réewum Amérique ñoo ngi xalaat amal organisation élection fële ci réewum Ukraine loolu daal jàpp nañ ne kon mooy tax ñu mën a remplacer ki nga xam ne moo di Zelensky loolu nag ñu ngi ko xam ne ki jamono ji nga xam ne Trump daal dinay gagné nekk ca ron nag kon jiite réewum Amérique ñu bëree bëri kon di njort ne daal bu toogee ci boppu réewum Amérique kon guerre bi dox ci diggante Ukraine ak Russie daal di kon dakk ñu bàyyi rek li ñu wax mooy kon daal ndimbal yi mu leen di jox daal di arrêté ci fàttali nag moom Zelensky mi mandaawam ci bopp Ukraine jeex na waaye li am réewam nekk ci guerre moo tax amuñu ay élection ministre bu yees bi ñu dénk wàllum défense ci réewum Israël day daal dinay wax ni daanaka rek waa ñi nga xam ne ñoo di waa Hezbollah kon daaneel nañu leen maanaam daal gagné nañu leen loolu daal la xamle moom daal nee na jamono ji mën nañoo xam ne gagné nañu ñi nga xam ne ñoo di waa Hezbollah ci xeex bi nga xam ne moo dox seen diggante ak ñoom léegi wax na ne daal objectif yi nga xam ne kon moom la ñu war a am fële ca nord bi kon ci li ñu war daal jublu kaasa daal bu nga ko sukkandikoo daal suñu sukkandikoo ci moom daal nee na mouvement suite libanais bii di Hezbollah gagné nañu leen loolu nag wuute na lool ak li ñu gis ci terrain bi actuellement ba tey waaye Israël di wéyal di def ay ñaaw téef bi yoon defati nañ ko ci réewum Syrie benn ret dañ daal di amal bu jur ay bakkan yi ba yorot ma nga amee ca banlieue sud bu Damas aviation Israël kon daal di amal ay redd ci banlieue bët gànnaaru banlieue bu capitalu réewum Syrie di Damas jur na kon lu watool ci gàtt-gàtt juróom ñaari bakkan yoo xam ne faatu nañu ñi nga xam ne kon ñoo di waa Israël nag di wéyal di amal ay bombardement foofee nga xam ne lu war a ëpp téeméeri nit sax faatagum nañu ko ci réewum Syrie jaara ci seen diggante goo xam fi mu tàmbalee ak léegi kon ay bombardement yu ñu defaat yees faataat na ci gàtt-gàtt juróom ñaari nit ca Syrie auditeurs yu Mouhalim